asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp di leen ziyaar bu baax di leen baal xaq di leen baalu tey ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal te boole ñu nangul sunu jëf ak sunu yéene fulal ñu ko te barkeelal ñu ko. ñu ngi ziyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal sunu boroom gën a guddal fanam gën a wéral itam yaramam ba mboolem yéene yi mu am ci liggéeyal ko Serigne Touba sunu boroom defal ko ci lu kawe njortam. ñu ngi siyaar itam bu baax tey ñaanal itam sunu wasila ku sell ki Serigne Bakka Abdullahi di ko ñaanal moom itam yéene yi mu am ci liggéeyal ko boroomam subhanahu wa taala liggéeyal ko sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal ko xaadim rasul sunu boroom defal ko ci moom itam lu kawe njortam te ñu ànd kook moom. ginnaaw loolu ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci weeru barkeel wi nga xam ne ci lu ñu nekk muy weeru safar di weer wi nga xam ne saa yuñ ci tàbbee rek xel yi dina dem ci bis bu màgg te mooy bisub màggalu Tuuba ndax bisub màggalu Tuuba maa taxoon Sëriñ Tuuba doon waxe ne xarajtu yawma sabti saamin achar li xidmatil muxtaari fii chahri safar mu ne génn naa ci bisub gaawu maanaam bisub samedi ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngir liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla moo ko tànn. kon ci weer wi ci la màggal xew muy bis boo xam ne bisub sant sunu borom la subhanahu wa taala yàlla nañ ci sunu borom yóbbu jàmm te defal ñu ci tawfiq. màggal googu nga xam ne dëgmal nañ ko nag moo tax ñu fas yéene def waxtaan woo xam ne dañ ko fas yéene def yóbbaluk màggal. thème bi nga xam ne nag moom la ñu fas yéene waxtaanee mooy Serigne Touba ak tawxiid. Serigne Touba ak tawxiid. tawxiid day loo xam ne lu am solo lool ci lislaam di lu ci màgg lool bu ñu waxee tawxiid nag mooy wéetal yàlla kennal ko di ko jaamu bañ ko bokkaale kenn bañ ko bokkaale lenn loolu moom mooy tawxiid. baat bi nga xam ne moo tënk lépp lu tawxiid moom mooy baatub laa ilaha illallah te mooy yàlla rekk yàlla te kenn du yàlla ku dul moom. tawxiid itam daf lay delloo ci nga xam bu wér gëm bu wér ne njariñ ak lor du bàyyikoo ci ku dul yàlla. loolu tax Sëriñ Tuubaa di wax ne wajabal imaanu annal asara li rabbina wala yakunu lil wara wajabal imaanu annal asara li rabbina wala yakunu lil wara mu ne dafa war ci ñu gëm ne jeexeet ci yàlla lay jóge sunu borom subhanahu wa taala waaye du bàyyi ko ci mbindeef daal ciy teg ne laysa yakunu fi jamii al alamin muassirun fi asarin mazal yaqin maanaam mu ne mboole mbindeef yëpp amu ci genn aji jeexital bu jeexital ci dara ci lu mu mën a doon daane lii ma wax nag mu ne Serigne Touba mooy li nga xam ne mooy li wérte wóor maanaam mboolu mbindeef yëpp kenn du ci jariñ kenn du ci lor yàlla rek kay jariñ yàlla rek moom mooy lor subhanahu wa taala. loolu moom mooy tawxiid gëm ne yàlla rek kay yàlla te kenn du yàlla ku dul moom rek mooy lor moom rek itam moom mooy jariñ nga xam ne lor fu mu amee rek xëy na dafa jaar ci ay sabab waaye lor gi ko lor dëgg mooy suñu borom subhanahu wa taala njariñ fu mu amee xëy na njariñ la dafa am fu mu jaar rek waaye ka jariñ dëgg moom mooy sunu borom subhanahu wa taala. kon loolu moom mooy tawxiid nga gëm fas ci sa biir xol ne yàlla rek ka yàlla te kenn du yàlla ku dul moom rek it mooy jariñ moom rek it mooy lor. loolu mooy tax yàlla doo ko bokkaale ak kenn ndax soo gëmee ne yàlla rek kay jariñ moom rek mooy lor su boobaa doo jaamu kenn ku dul yàlla. ndax képp koo gis mu am keneen ba leneen lu dul yàlla lu muy jaamu rek dafa fekk ne loolee muy jaamu day yaakaar ci jaamu gam koy jaamu loolu ñoddul ko njariñ musal ko ci lor. moo tax ki nga xam ne dafa gëm ne njariñ ak lor du jóge ci ku dul yàlla kooku moom du jaamu ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala. tawxiid boobu nag mooy ruuxub diine nga xam ne diine boo ci génne tawxiid rek diine nekkatu fa. moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diinillahi zil jalaali mu ne tawxiid wéetal yàlla mooy rasul maal maanaam mooy capitalu jullit bi te itam mooy ruuxu diine. waaye itam ba tey Sëriñ Tuubaa wax na ne tawxiid mooy li nga xam ne bu fekkoon nit ki
moom dong la yóbbaale ci biir bàmmeel nee na tawhid boobu mu yóbbaale ci biir bàmmeel dana ko doy sëkk ngir mu mën a mucc waaye mu ne leneen lépp lu waay yóbbaale ci biir bàmmeel te tawhid àndu ca nee na loolu du doy tey du am njariñ mooy li mu wax ne lakinnama tawhidu xayru zuxri li shaxsi fi lxabri wa yawmi nashri li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufidu ilmun musjala kon tawhid lu am solo la Sëriñ Tuubaa nag dundam jëpp daf koo jeexal ci tawhid daf koo jeexal ci wéetal boroomam subhaanahu wa taala loolu moo feeñ ci ay jëfam moo feeñ ci ay mbindam moo feeñ itam ci ay waxam wax naa sax moom sëriñ bi ne diiniya imaanun bisil wujudi man kaana li bi fadlihi wal juudi waxaa ne diiniya tawxiidu ilaahi naasi bi sunnatil maaxi anil adnaasi maanaam mi ngi wane ne moom lay diineem mooy gëm yàlla ak wéetal ko subhaanahu wa taala dem na sax ba wax ne lam yanxu qalbi gayru tawxiidil malik wa niitul xayri wa faaraqtul muluk mu ne xolam moom dara mënu cee nekk lu dul rek wéetal yàlla ak yéene aw yiw kon Sëriñ Tuubaa moom ci loolu ci la nekkoon te itam ku ko topp itam loolu la digal nga fonk tawxiid ndaa wax na ne luuzu bi rabbikum maa tawxiidi wa sunnatil mushaffa'i alwaxiidi na ngeen jëm ci seen boroom te bu ngeen jëm seen boroom nag na ngeen ànd ak tawxiid te mooy wéetal yàlla ak sunnas rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na sax ne muridullahi murid li njëkk war ci moom mooy mu wut xam-xamu tawxiid nee na ab murid baloo mu wut dara lam war a njëkk a jéem a xam mooy am xam-xam bu wér bu koy xamal ni mu war a wéetale boromam subhanahu wa taala mooy li mu wax ne awwalu waajibin ala al muridi tahsilu zaadihi min at tawxiidi nee na li njëkk war ci am murid mooy mu ut yóbbal bu doy sëkk ci tawxiid te mooy ci ni mu war a wéetale borom subhanahu wa taala ba du ko bokkaale ak kenn ba itam du ko bokkaale ak lenn moom Sëriñ Tuubaa nag noonu ma ko waxee jëfam melokaanam lépp tawxiid la jëfam mooy jëfi tawxiid mooy jëfi wéetal yàlla melokaanam mooy melokaanu kuy wéetal suñu borom subhanahu wa taala Sëriñ Tuubaa niñ ko xamee ci njëlbeenam ci diggam ba ci mujjantalam léppam rek wéetal suñu borom la subhanahu wa taala boo fàttali ko bi nga xamee ne Sëriñ Maamor Anta Sali wàcc na liggéey radiallahu taala anhu ba am ñuy wax sëriñ bi ngir mu jege buur yi ngir di ko wan ne bu jegee buur yi dina am xéewal ak poom bu ko doy sëkk la leen sëriñ bi tontu mooy la wax ca xasida qaalul yarkan wax ne qaalul yarkan di abwaabi salaatini taxus jawaaza tughni kullama xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayri al ilmi wa diini mu ne nee nañ ma jéngal jëm ci buntu buur yi boo ko defee di kon da nga am koom mën a doy sëkk ma ne leen man de yàlla doy na ma te it doyloo naa ko te du ma gërëm lu dul xam-xam ak diine loolu ku ko dégg rek xam ne kii ku wéetal boromam la te itam ko doyloo borom la subhanahu wa taala boo demee sax ba ci biir xasida gi danga gisaat mooy wax naan in kuntu za watarin aw kuntu za xazanin daawtu za layni qabla rai wa chiini mu ne su ma aajowoo dara ngir bëgg caa jot baa ma jàq ci mbir ngir bëgg caa mucc nee na yàlla miy borom arash moom rek laay woo moom rek laay ñaan moom laay ñaan ngir am moom laay ñaan it ngir mucc subhanahu wa taala ca booba la waxoon ne moom de rus na malayka yi di ko xool malayka yi di ko gis muy dox jëm ci benn buntu buur ngir aajo waaw nee na rus na malayka yi di ko gis muy dox jëm ci benn buntu buur budul boromam subhanahu wa taala ngir aajo ngir soxla kon kooku loolu boo ko xoolee rek da ngay gis ne kii ku wéetal borom la subhanahu wa taala mën nañoo jël misaal ci yu bare bari ci luy tegtal nam wéetale woon borom ak nam ko kennale woon subhanahu wa taala boo xoolee bi nga xamee ne tubaab yi ñu ngi koy yóbbu Gabon bi nga xamee ne gaal gi déparé na ci Dakar gaal gi fi mu njëkk escale mooy Conakry muy Guinée Conakry gii wala gaal gi njëkk escale bi fa gaal gi escale am na loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko nettali ci téere bi ñuy wax Jazaahu Shakurul Atuuf fi jawaabi Abdul Latif Sëriñ Tuubaa dafa nettali ne
bi gaal gi escale Conakry dafa am ku dugg ci biir gaal gi fekk Sëriñ Tuubaa ci biir gaal gi fekk kooku ab saalum la boo xam ne fii ci Sénégal la dëkk saalum bi daal di nuyu Sëriñ Tuubaa ne ko man de dama déggoon na dañ lay yóbbu Gabon ma yëgoon itam na gaal bi fii lay escale ci Conakry moo taxoon man ñëwoon fi doon la xaar ngir bu fi gaal bi escale ma dugg ci biir nuyu yow saafonte yow siyaar la ci la Sëriñ Tuubaa dénk saalum bi baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah lii Sëriñ Tuubaa moo ko bind ca Jazaawu Shakuur boobu bi may wax sëriñ bi ne ko maa ngi lay dénk baatub laa ilaha illallah ne ko maa ngi lay dénk jaamu yàlla na nga xam ne yàlla rek a yàlla te kenn du yàlla ku dul moom ne ko képp koo xam ne du jaamu yàlla bis dina ñëw mu xam ne yàlla rek a yàlla te kenn du yàlla ku dul moom ne ko it maa ngi lay dénk boo jaamu yàlla na nga ko teg ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax képp koo xam ne mi ngi jaamu yàlla te tegu ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dana ñëw mu xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki yàlla yónni woon lam ko dénk mooy maana laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ndénkaan boobu moo tax moom sëriñ bi sax muy wax ne hadiyati safat la daa Conakry lil Mustafa al maahi bila manakiri hadiyam jooj muy wax naan sell na fa Conakry mooy dénk gi mu dénkoon saalum boobu maana laa ilaha illallah muhammadu rasulullah jëfam yëpp ak waxam yëpp danga ci yëg wéetal yàlla te mooy tawxiid ba ci julli gi nga xam ne da koo julli ci géej gi loolu la muy tegtale mooy wéetal gu kawe goo xam ne moom Sëriñ Tuubaa wéetal na ko ak kennal na ko boromam subhanahu wa taala ba ci Maayomba googee nga xam ne tubaab yi yóbbu woon nañ ko fa mu nekk foofa ca booru tefesu géej ga boo xoolee kàddu yi nga xam ne moom sëriñ bi wax na ko géejug Maayomba gi rek dañ ca xamee ne kii niveau tawhid bu kawe moom la doon dund ndax la mu wax ak géej ga mooy li yashhad bi kawni abda man yaghfiru zanba wa kawni xadimal Mustafa bahra Maayomba wa lishhad bi anni la udahinu mushrikan xalilan habiban lillazil karramal janba aya bahru wahid la tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba fa kun zattirabin musbidan min maxaafatin min allahi washhad annani abduhu sabba mu ne ko yow géejug Maayomba na nga seede ne man Ahmadu Bamba li ma doon dey mooy jaamu yàlla buy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam na nga seede itam ne man dey du ma ànd mukk ak kuy bokkaal yàlla képp kuy bokkaal yàlla du ma masla ak moom du ma mu daarante ak moom du ma nooyalante ak moom te it man la ma doon moom mooy xaritu yàlla ak soppeeb yàlla ne ko yow géej gi kennalal yàlla wéetalal yàlla yaa baxru waxid yow géej gi wéetalal yàlla kennal ko te it bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax ne yàlla ñett la ndax yàlla day ko màgg di ko tedd ba jom mënuñu naan ñett la ne ko yow géej gi sooy yëngal say vague sooy yëngal say duus yëngal gi sax def ko sax ngir ragal yàlla te nag ma seedeel itam ne man day jaamu fi yàlla laa boo xam ne ku sopp yàlla laa subhanahu wa taala lii boo ko xoolee rek xam ne ku wéetal yàllaa ngi nii doyug wéetal ku kennal yàlla mi ngi nii doyug kennal subhanahu wa taala fépp fu mu mas a jaar rek wéetal yàlla gi day feeñ ci moom moo xam bi muy nekk fii ci biir réew mi laata ku tubaab bi di yóbbu ba ni nga xamee ne yóbbu nañ ko Gabon ba ni mu delluseewaat ci réew mi ba ni nga xamee ne yóbbu nañ ko Mauritanie muy gànnaar ba ni nga xam ne delluseewaat nañ ko ci yoon Jolof ba ni nga xamee ne ñibbisiwaat na njaareem fu mu fi mën a nekk rek jëfam wax ak mbindam lépp wéetal yàlla moo ciy feeñ boo xoolee ci njaareem wax nañ ne am na ku mës a ñëw siyaar ko foofu ci njaareem ànd ak benn mbërum làmb ne ko kii day mbër moo xam ne daan na ñi fi nekk ñëpp mu bëgg nag dem ci yeneen gox ci yeneen tund ngir yeneen mbër ya nekk ca gox yooyu itam ku mu fa bëri rek daaneel la ma ànd ak moom nag ngir nga ñaanal ko ngir ña muy bëri li ji mu daan leen nee na sëriñ bi daan na bërëb jug ñu di ko ubbul bunt yi mu joxoñ armeeru njaareem yi daan ne sa mbër moomu ngay wax
nan la def ak mbër mi nga xam ne moo tëral ñi nekk fii maanaam sa mbër moom ma ngay wax nan la def ak yàlla mi nga xam ne ñii nekk ci armeer yi ñëpp moom moo leen fi tëral daf koo bëgg wane yàlla rek muy mbër subhanahu wa taala loolu ku ko dégg rek xam ne wéetal suñ borom la wax jooju làmboo naka noonu itam am na koo xam ne mës na koo dikkal am ku mu àndal ne ko kii de sama jaam la damaa dikk nag di la ko jox hadiya nee na sëriñ bi daal ne bërët jug julli ñaar rakka yu gudd ba mu sëlmalee ne ko nga ne lan kooko daal di bamtu la mu waxoon sëriñ bi ne ko boo ko moomee rek yaa ma moom mi ngi ko wane yàlla rek moo am jaam subhanahu wa taala loolu boo xoolee rek xam ne wéetal yàlla la làmboo jëfam ak ay jëfam yëpp ak waxam yëpp rek tawhid la làmboo wéetal suñu borom subhanahu wa taala am na it ko mës a dikkal koo xam ne dafa dikk ci sëriñ bi ngir sëriñ bi ñaanal ko ci ay suuf yoo xam ne daf ko doon xëccoo ak ay pël mu bëgg sëriñ bi ñaanal ko ngir suuf sax mu mën koo nangu bi mu dikkee ñaan lu sëriñ bi nag da koo tere bi ko sëriñ bi teree teewul moom dem na ba xëccoo suuf sa ba nangu ko ca pël ya ba mu dikkaatee ci sëriñ bi nag di ko wax ne suuf sa de mujj naa koo nangu sëriñ bi ne ko ba nanguwaale ko asamaan ñoo bokk borom de waaw da ko bëgg wan ne yàlla rek mooy ki moom asamaan mooy ki moom suuf yàlla moom asamaan moom suuf waaw loolu la ko bëgg wan nga xam ne moom jëfam yëpp rek ak waxam yëpp fi mu ne noonu la mel boo xoolee xasida yi da ci tagg suñu borom ak di ko ci bàkkal ak di ko ci bàkk ak di ko ci wéetal yu kawe yoo xam ne yow boo ko dee dégg sax tawhid sax day dugg ci sa biir xol waaw tawhid day dugg ci sa biir xol xoolal rek li muy wax ne allahu jalla ahadun wa huwa samad laysa lahu min walidin wala walad waaw wa lam yakun jalla lahu kufuwan ahad wa sarmadan bil mulki walhamdin farad ashhadu annahu al ilahu al wahidu wa anna ahmada rasulun jahidu ashhadu anna allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaqi mu wax ne yàlla ku màgg la di ki nga xam ne dafa wéet kenn la moom suñu borom subhanahu wa taala te it mooy as-samad mooy ki ñëpp jublu soxla ko ci ay aajo te moom yàlla soxlawul kenn subhanahu wa taala te itam amul moroom amul dendandoo amul màppandoo loolu amu ko fii ci mulk amu ko itam ci àllaaxira mu wax ne maa ngi seede ne yàlla day mooy buur bi nga xam ne kenn la te it maa ngi seede ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ki yàlla yónni daal di waxit ne maa ngi seede ne yàlla day mooy ki nga xam ne mooy buurub mbindeef yi mbindeef yëpp moo leen moom shahidtu anna allaha rabbul xalq waaye itam wa anna ahmada rasulul xaq maa ngi seede itam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonentub dëgg mooy yonent bi nga xam ne suñ borom moo ko yónni ci dëgg waxam yëpp rek ak mbindam yëpp ak jëfam yëpp boo ko xoolee rek day ci gis wéetal suñ borom subhanahu wa taala gu kawe li mu bind itam di ko jàngale ci wéetal yàlla lu bare la Sëriñ Tuubaa li mu bind ci tawxiid xamuñu ci lislaam borom xam-xam bu bind lu ni toll ci bariwaay bind lu bare ci wéetal yàlla lu ci mel ni téere bu ñuy wax mawaahibul quddus lu ci mel ni faydul ghaniyul mughni boo xoolee itam téere bu mel ni tazuru sixaar ak tazuru shubaan njëlbeen gi tawxiid la cee jàngale am nay diwaan bu ñuy wax diwaanu maraqil amni wa saada diwaan boobu ay page yu bare la te mboolem dafa nekk ci ay téere xam-xam ak ay xasaayid lépp rek wéetal yàlla rek la ci Sëriñ Tuubaa di jàngale kon ñun murid ñun jullit ñi ñun waa Sénégal am nañu exemple bu doy sëkk ci tawxiid te mooy Sëriñ Tuubaa waaye itam amuñu lay itam ci ñàkk am tawxiid ndax nii Sëriñ Tuubaa mel ci tawxiid ci wéetal yàlla waaye itam ak li mu bind jàngale ko itam ci tawxiid muy lu set wicc du lu leer nañ di lu bare loo xam ne kenn amul aw lay ba tax na kon wéetal yàlla dañ ci war a góorgóorlu bu baax a baax kennal suñu borom subhanahu wa taala ndax noonu ko Sëriñ Tuubaa waxee rek lu waay yóbbaale ci biir bàmmeel te tawxiid àndu ca loolu du am njariñ waaye donte nit ki tawxiid dong lu yóbbaale ci biir bàmmeelam loolu dana ko doy sëkk ngir mu mën a mucc
moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax a baax ci wéetalu suñu borom subhanahu wa taala di ko jaamu di ko kennal bañ ko bokkaale ak lenn bañ koo bokkaale kenn. moo tax soññ yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha soññ na ko ci fan yi ñu génn ci déclaration bi nga xam ne ñu ngi ko doon def bi muy soññ ci màggalu Tuubaa gi kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko ci wone ne képp koo xam ne mi ngi wax ci Sëriñ Tuubaa di wax ci Sëriñ Tuubaa di ko melal ci melokaanu bu wuuteeg tawxiid mooy wane ne loolu ku ko def rek tooñ na Sëriñ Tuubaa te itam tooñ na yoon wi yëpp. wax jooju nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax yu góorgóorlu ci tawxiid xam ne Sëriñ Tuubaa lim jàngale tawxiid ci tawxiid lu set wicc la lu leer naññ la ba nga xam ne yow murid bi boo sukkandiku ci njàngalem Sëriñ Tuubaa rek kenn du la gën a mën a wéetal suñu borom subhaanahu wa taala kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax yàlla nañ suñu borom defal tawfiq defal ñu ak dégg ak uk topp màggal gi ñu ngi ñaan suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm mboolem ñuy dem ñu ñaan suñu borom teg leen ci yoonu jàmm suñu borom defal ñu tawfiq nangul ñu suñu màggal defal ñu tawfiq ba màggal itam ba ñu doon suñu mujjug màggal ñu yàgg koo fekkee te yàgg koo defee ci ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee te yàgg cee daje ak ngërëmam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu